mbokki Sénégal man Ahmadou Diop seen fidèle chroniqueur hebdomadaire ak seen serviteur mooy waxtaan ak yéen ci sunu émission bi ñu tuddee xew-xew réew mi nga xam ne maa ngi leen ko fas yéene defal talaata bu nekk bu ma fi yàlla bàyyee bu leen fi yàlla bàyyee à partir de 17h GMT heure de Dakar soit 19h heure de Paris xam ngeen ko dutu leen ko jaawaatle ñu leen koy defal à travers les ondes de notre radio Sunu Kër FM la première radio panafricaine nekk ca Californie muy sunu radio exceptionnel bu mag bi de renommée internationale kon xam ngeen ne tey talaata 15 janvier 2019 sunu waxtaan wi ñu tuddee xew-xew réew mi am na solo ndax wax dëgg yàlla day gën a am solo waaye nag actualité internationale bi wax nañu Laurent Gbagbo le tigre réel de la Côte d'Ivoire ak son lieutenant Blé Goudé tous les deux sont acquittés par la Cour pénale internationale. Ouais, quel gâchis! Que de temps perdu! À quelle fin et pourquoi? D'autre part, qui RDC, la conférence des évêques a jàngat nañu élection ya fa am de waaye nag seen devoir de réserve peut-être moo tax elle se garde bien de s'exprimer à la place de la CENI waaye daal li nga xam ne moo ci nekk évêque yooyu daal ak Fayulu contesté nañu les résultats provisoires waaye ici chez nous jullit yi ñoo fi ëpp waaye silence radio moo nekk de mise ci Sénégal kon am réew lëmm kenn du ko dénk baadoola ndax baadoola amul kàddu te mësta nekk njiit te du kilifa te wone na ko ndax koo xam ne loo wax weddi ko dëkk ci guddi ak bëccëg kon nanu farlooti takku yeewu ubbeeti sunu bët yépp mbetteel bañ fee am waaye day lii day climat délétère bii day dafa mel ni que dafa nekk une odeur de mauvaise cuisine waaye nag loolu jaaxlul de la part d'un faussaire boo xam ne transhumance ci la dëkk achat de conscience abîmée ci la dëkk amut lenn lu muy def di parparloo di dekkal la CREI muy la cour de répression présumée de l'enrichissement illicite mon œil baadoolo bi réactivé ko par décret présidentiel ndax noonu lay gouverner cour martiale unique au monde la digne de la Stasi conflit d'intérêts manifeste totalement illégal juridiquement moralement et politiquement
une arme de guerre, addu kalpe confiscatoire à la démocratie et aux libertés fondamentales de conscience. Xam ngeen ne sunu réew mi dafa gëna dellu ginnaaw, dafa jaaxle, tumuranke moo fi am, ëllëgëm dafa lëndëm kuruus. Buñ deful nag lii raam ci ñag bi la jëm. Ndax li nga xam ne kenn mënu koo xuumtoo, ndax mësta nekk la loi de l'omerta, kii nga xam ne lu mu wax weddi ko di ko falaat mu le caniche de l'Occident, kooku buñ ko bëggatee fal nag, kooku cela nous paraît irréaliste, saugrenu même. Ndax casus belli lay def, ndax ci ger la dëkk guddi ak bëccëg, kooku faussaire la, kooku nekkut li muy bëgg a nekk, ndax dafa mas a nekk un imposteur. Par conséquent, kii nga xam ne moo yoroon am ndëndëm di tëgg naan léppam day leer, rupture totale. Waaye nag bi pënd wuree gis nanu ni mu mane, ndax moom ci boppam mësta wàcc aw yoonam, ndax moo nekk le producteur, l'exportateur des mensonges, de la corruption, de l'obscurantisme politique, de l'ethnocentrisme, de toutes les trahisons cataclysmiques jamais égalées au Sénégal. Loolu kat moo fi nekk. Waaye nag yéen waa Sénégal ak sénégalais ak sénégalaises yi nekk ca biir réew ma, ak sénégalais yi nekk ci bitim réew, ak sénégalaises yi nekk ci bitim réew, ñu leen di tuddee les Sénégalais de l'extérieur. Noo ngi leen di nuyooti, di leen sant te di leen gërëm te di leen sargal ci déglu bi ngeen ñuy déglu, bàyyi seen yitte yépp. Kon gàcca ngalama yéen waa Sénégal, amu leen morom. Ñoo ngi joxoti njukkal tous nos auditeurs ak sunu auditrices yépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, fàttewunu kenn. te noo ngi santati bu baax les meilleurs sentinelles ci Sénégal, nga xam ne gor yi buy def seen waxtaan te nu bokk ci, ñu tuddee ko l'info autrement, ñu koy def altine ak alxemes à partir de 16h GMT, heure du Sénégal. Nga xam ne su amee lu am exceptionnel dañ koy def ci diggante bi, ndax ci la ñu dëkk guddi ak bëccëg. Ndax wax dëgg yàlla gor yi te ñu bokk ci, seen xam-xam wax dëgg yàlla ñu ngi koy wone. Ndax bés bu yàlla sàkk sun rajo bu mag bi du tàyyi, ndax ci la dëkk guddi ak bëccëg. Bés bu yàlla sàkk toute la semaine sans trêve ni répit day def des rediffusions par des audios, ndax sénégalais yi ak sénégalaises yi mën nañoo dégg. Nga xam ne toute la semaine ci loolu la ñu nekk, ndax mbir mi mbirum pédagogie la, ndax dafa nekk une question de fibre patriotique et de ndax ci loolu la, ndax gor yi dañuy mettre en lumière les mystifications du label menteur professionnel profanateur, nga xam ne fàtte na ses promesses électorales ci 2012, nga xam ne dañ ko faloon dans des circonstances exceptionnelles, inédites, mu yoroon am ndëndëm di tëgg ne moom buñ ko falee président de la République day summi sa casquette en tant que secrétaire général
de son propre parti qui est aujourd'hui cliniquement clanique. Kooku, il s'est métamorphosé en changeant, comme si rien n'était. ñëwati na yor na am lëndëm di tëgg di def campagne électorale totalement déloyale muy def di continuer ses discours lénifiants mielleux waaye nag buñ ko fale fàtte na réew mi day wax ci médias étrangers présumés faiseurs de roi et d'opinion ndax démocratie pédagogie la abnégation la état d'esprit la vertu la respect de la personne humaine la de la parole donnée dévouement la culture la rationalité la logique la même c'est une question de conscience c'est une option patriotique sacerdoce la képp koo xam ne nee nga kilifa nga buñ la falee da nga war a respecter sa kaddu waaye kii nga xam ne moom la ñu catapulté ci 2012 à l'échelle nationale par sunu étourderie manifeste généralisée wedd na ay kàddoom kooku wëyu la muy le cas d'espèce du minable agitateur traître teigneux en place amul benn mérite ndax amul benn scrupule amul benn lueur d'humilité peu ou prou mënu ko couvrir xam na ko waaye nag c'est un accident de l'histoire ndax dafa mas a nekk une enzyme dangereuse kon noonu def ndànk te war nañ ci tirer toutes les conséquences ndax ñu ban ko falaat nag de nouveau en février 2019 ndax sa politique favori nga xam ne ce sont jeux favoris ci ay fen la nekk lu mu wax weddi ko waaye nag day cramponné wu ci à sa justice boo xam ne dafa nekk une justice politique son arme de guerre ñëwati na di yore am na doon di tëgg waaye nag gor yi nga xam ne ñooy wax à travers les ondes de notre rajo sunu kër duñu tàyyi inchallah li ñuy wax ñi ngi koy wax ndax non seulement gor yi buñ defee seen waxtaan ci l'info autrement duñu tàyyi samedi bu nekk dañuy tollanti indi beneen waxtaan ñu tuddee ko en toute objectivité loolu doyut dimanche bu nekk ci loolu la ñu nekk ndax dañuy indi beneen waxtaan ñu tuddee ko la voix des jeunes maanaam baatu ndaw ñi ak yoonu ndaw ñi ñu ci def des réflexions remarquables prodigieuses de haut niveau ñu koy prodiguer à travers les ondes de notre radio sunu kër FM ndax sénégalais yi ak sénégalaises yi mañ koo dégg ñoom ñépp ñu koy wax à travers les ondes de notre radio sunu kër la première radio panafricaine bu mag bi de renommée internationale waaye fi mu nekk ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci conscience patriotique pour le changement xam sa réew bëgg sa réew jariñ sa réew baadoolo bii nga xam ne moo fi nekk di fuuy di bew lu mu ko jaral nan ko jaral li nga xam ne daal ci la ñu nekk di ci jafandu ndax loolu moo nu war il faut que ñu delloosiwaat fi un contre-pouvoir boo xam ne loolu dafa baax ci am réew te loolu dafa baax ci sunu Sénégal gi dafa war a indépendant souverain et libre dañ fee war delloosi un état de droit ndax ñépp xam nañ ne sans la liberté kenn mënta tabax dara lu jag
waaye baadolo bi wone na ni mu mane ndax mësta nekk njiit te day parparloo ndax depuis juróom-ñaari at dafa nekk ci ay scandale ubiescam suffocant mu koy def à répétition mu koy def comme système de gouvernance tyrannique ethnique mu le Machiavel sénégalais réfractaire en chair et en os à la démocratie muy cuirassé son frangin paresseux muy Aliou Sall mu catapulté ko à la direction générale de la caisse des dépôts et consignations ci ko doon wax ne rupture ngay def waaye li nga xam ne moom lañ fi gis depuis juróom-ñaari at une rupture éclopée d'un foutoir belle pagaille te loolu li ko waral mooy dañoo jox des pouvoirs exorbitants au président de la République qui est devenu dans les faits un monarque ndax le pouvoir en Afrique ci traître dañ koy concevoir ci à la famille ou au clan waaye nag dañuy wax dialogue waaye dialogue boo xam ne ñooy ubbi baal bi ñooy tëj baal bi te lu mu wax du ci dellu ginnaaw te fi mu nekk le fichier électoral dañ ko war a éclairer ndax dafa lëndëm kuruus il faut que muy leer transparence am fi ndax surprise bañ fay am waaye fi mu nekk lii fi nekk day wax dëgg yàlla doynu waaye nag pour amuser la galerie Aliou Ngouille Ndiaye le ministron de l'intérieur qui est aux attaches de Macky Sall nga xam ne Aliou Ngouille Ndiaye est disqualifié puisqu'il est juge et parti moom dafa bëgg a fexe ba Macky Sall gagné son mentor ndax débat contradictoire amu fi solo la Macky Sall di def loolu moo tax mbir mi loo ci seet mi ngi ci kon nanu def ndànk te fexe ba nga xam ne baadoole bii ñu jële ko fi ci nii mbàcci naa ndax moom depuis juróom-ñaari at danoo habitué wu ci ay faux bons muy l'encombrant bii nga xam ne avec ces chiens de garde qui sont devenus étrangement si riches par le miracle des postes de nomination ñoom seen bopp lañ fi nekkal ak ki nga xam ne moo leen di yónni daay gu jeex ñu indi beneen des contre-feux alors que ki nga xam ne moo fi nekk di tere lépp di emprisonner à tout vent par sa lâcheté di utiliser la force publique di ci ëppal mu koy def contre ses adversaires politiques moom ci boppam bu nekkoon ci démocratie te justice am fi bu wér dañ ko war na traîner ñu traqué ko dans la boue ñu amené ko à Rebeuss menottes au poignet ndax sa place bu ñu day wax dëgg rek mësta nekk au palais waaye nag dañu kii ñu amal affaire faussaire la xam na ko waaye nag moom yoonam nekku ci ndax moom ci boppam dafa wax ci sunu digg dëkk bi ne dafa bénéficier des privilèges relatifs à sa position d'ancien premier ministre xam ngeen ne kii mësta nekk un patriote te mësta nekk un panafricain kii mësta am la moindre fibre d'honorabilité ni de moralité peu ou prou waaye nag en Afrique des nègres de service soumis par le gendarme colonial naturellement le suffrage universaliste ñoom dañuy gis ne ci niñ ko xalaatee ci seen gis-gis bu gàtt maanaam nekkut démocratie dañuy addu kalpe ndax dafa nekk source d'escroquerie et de banditisme kon
il faut que nous nous mën a def bu nu bëggee génn ci sunu guute gii il faut que ñu amender le régime autoritaire présidentiel ñu remplacer ko par un régime parlementaire ñu def ci référendum populaire bu ñu ko defut li fi nekk rek moo fi nekk ndax depuis juróom-ñaari at li nga xam ne daal wax dëgg yàlla kenn mënu ko weddi liñ fi gis mooy la république bananière des rapines cartélisées des chiffonniers ethniques politiques dellu ginnaaw contre-productif antinomique à nos valeurs évidemment kii nga xam ne amul kàddu nekk celle que par l'abondance de ces invectives ndax moo ubbi bal bi ndax moo nekk le premier insulteur muy Macky Sall ndax ñoom ñépp dañoo nekk des fauteurs de troubles à l'ordre public ay comploteurs lañu menteurs professionnels profanateurs dans l'âme s'accaparent de tout confisquent la démocratie bés bu yàlla sàkk les libertés fondamentales de conscience te ñi ngi siphonné toute l'économie sénégalaise ñu koy partager di ko pàccoo avec l'émergence coloniale ethnique de façon concomitante mel ni ñoom rek la yàlla sàkk Macky Sall di piocher di guerre à tout vent di utiliser par devers contre tous les vieux schémas décriés qui sont totalement compatibles aux méthodes fascistes mu ci def des combines des marchandages yoo xam ne da cee am lu dul ci njariñu boppam des arrière-pensées politiques de caniveau waaye nag ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci CPC loolu bokkut ak suñu gis-gis de la démocratie waaye baadolo bi dafa jubadi xam na ko ndax yoonam nekku ci la misère galopante et le chômage endémique bii nga xam ne tey jii la wàllu gën a aay ndax l'augmentation des denrées de première nécessité et les coupures intempestives récurrentes du courant électrique xuy kamaj ndax day atteindre bu su yàlla sàkk des proportions démesurées sans compter nag les factures de complaisance et le manque d'eau potable ndax ndox mi baaxut day indi feebar ndax day constituer une menace réelle pour la santé des populations waaye ku munta lijjanti sa ndox munoo lijjanti courant bi xuy kamaj boo nee da ngay def plan Sénégal émergent loolu ay wax la ndax mbir mi c'est une question d'insécurité sunu Sénégal gi ñu ne moo yilif boppam te loolu ay wax la ndax depuis 60 ans ci loo xam ne kenn mënu koo weddi c'est le gendarme colonial moo jàllale la passerelle de télécommunication de l'État du Sénégal golo di bay babu di dunde waaye pays yi nga xam ne ñoo yilif seen bopp su fa amee des entreprises pétrolières et gazières dañ koy foqar ci seen coobare bopp te dara du leen ci fekk lu nuyoo ko bari ndax ñoo yilif seen bopp ndax dañuy aar seen bopp jox moyens yu takku seeni armée nationale waaye baadoolo bii day ay accord de défense ci loolu rek la nekk ndax accord de défense yi dafa am des clauses secrètes ndax nekkut fi ñu ko yaakaare defuñu ko pour làq di aar askan wi seeni famille tyran yi moo tax ñu koy def moo tax ñu sawar ci loolu moo tax la servi bii nga xam ne day occulter la dépendance dynamique ndax souveraineté amu fi indépendance amu fi li koy wone mooy la singularité affreuse du paysage de l'échiquier politique sénégalais nga xam ne bés bu yàlla sàkk dañuy wor réew mi te gis nañ ko ci seeni platitude manifeste ndax musuñoo nekk des intellos c'est des incultes qui se travestissent, transhument, se transvasent
piteusement, véritablement en abruti dévorgondé. D'un camp à l'autre, à chaque magistrature obliquée, carambouilleuse, avec ses morts surréalistes. Lolo mooy wane ne politikaar yii fi nekk nga xam ne dañuy yalwaan dañuy wane ne nekkuñu lu dul les symboles de la tartufferie nauséabonde nga xam ne wane nañ ko bu baax ndax seen njariñu bopp dong ci la ñu nekk faalewuñu askan wi ay traître lañu ndax seeni promotion sociale ñu rek la ñuy défendre te gis nañ ko ci seeni immoralité de bas étage nga xam ne kii saaga tey su faloo moom la ñuy àndal ñu koy def en fonction nag des rétributions financières selon la météo waaye li yées ci ab dëkk ci am réew muy la presse accroupie ndax la presse la vraie presse dafa war a jouer son rôle d'avant-garde waaye depuis juróom-ñaari at une certaine servilité nga xam ne démb seen wax bari woon na waaye tey dañoo changer seeni carapace ndax seen njariñu bopp dong lañuy défendre ndax dañuy défendre lu dul seeni propre intérêt mesquin mal placé te loolu les forces du désordre les acteurs politiques la société civile tout le peuple même ñun ñépp am nañ ci sunu part de responsabilité sur l'éternel climat délétère en particulier nag certains soi-disant journalistes duutuñu leeral sunu réew mi sunu askan wi ndax duutuñu wax dëgg seeni biftek lañuy défendre ndax dañoo choisir délibérément seeni camp ndax une certaine servilité day jafandoo ci di rapporter fidèlement li nga xam ne dañ leen koy digtal ndax ñuy orienter les esprits présumés candides ñu war ko def dans le sens voulu et sur ndigal d'en haut te loolu wax dëgg yàlla ñaaw na ñu koy def pour des raisons bassement pécuniaires waaye loolu li ko waral mooy l'aide à la presse ndax l'aide à la presse nekkut lu dul une corruption guerre la déguisée légalisée pour di leen di larbiniser nga xam ne dañuy nekk des moutonniers dociles tondus mel ni ay dëmm lañu te dañoo jëfur ndax dañoo tàggoo ak seen sago baadolo bi di leen xiifal di leen affamé ñooy tàqamtiku di yalwaan waaye nag su fekkee ne dans un pays la majorité xamuñu li tax ñuy wote li fi nekk rek moo fi nekk ndax ku la gën a mën a sàcc moom la ñuy fal ci sunu réew mi loolu moo tax sunu réew mi dellu ginnaaw te loolu li ko waral mooy kii nga xam ne muy Macky Sall nga xam ne moo doon wax ne léppam day leer ci guerre la dëkk ndax la dépendance financière politique de la presse dafa mas a nekk une menace réelle à la démocratie te loolu cela en dit long sur la servilité en place totalement corrompue jusqu'à la lie ndax amuñu benn moralité peu ou prou c'est une presse affreuse affluente très bavarde par son abondance nauséabonde ndax li nga xam ne moom leen fi gis depuis juróom-ñaari at une servitude une servilité pantouflarde affamée par définition pourrie de la tête aux pieds nga xam ne qui s'offre piteusement en se dégonflant à la place publique parce que engraissé moo tax ñu prêter ridiculement
le flanc ñuy tendre seeni sébile. Évidemment, une certaine presse ñoom dañuy passé wu de la déontologie journalistique professionnelle, s'en fout de tout et piétine allègrement les traitements objectifs des informations, se cramponne et se complaît dans sa bassesse dégoulinante, se contente de ce qu'on lui dicte, ñu koy exécuter lamentablement le couteau sur la gorge. En échange nag ñu leen di sarax nga xam ne baadolo bi daf koy sàcc dans la caisse blanche te loolu ñaaw na. waaye nag bu fekkente ne bii ne depuis juróom-ñaari at nga xam ne sunu réew mi opposition bi amuñu député yu bari ñu leen di traité d'opposition mécanique qui s'oppose à tout. kooku affaire fascisme la, autocratie la, kooku mooy kii naru fay jóge ci ay carte leneen moo ko fi jële. ndax ñi wax loolu dañoo désertique, ndax dañuy ignorer ce que c'est la notion d'État. ndax li xel mën a nangu mooy dans un pays civilisé, quand le gouvernement gouverne, l'opposition s'oppose, ndax le contre-pouvoir et la contradiction sont indispensables dans un État régalien. waaye depuis juróom-ñaari at ce n'est plus le cas sous Macky Sall et pour cause. ndax Macky njariñu boppam rek ak njariñu extérieur moo ko yitteel, njariñu réew mi faalewu ko. te loolu gis nañ ko ci discours yu bari yi muy ki nga xam ne day tagg guddi ak bëccëg le nazisme monétaire, maanaam l'ingérence coloniale. kooku mooy wane ne dafa manqué patriotisme, ndax amul fiscalisme te amul panafricanisme te amul civisme. Macky di déclarer orbi et urbi mu ne la monnaie coloniale est bonne à garder. te li ci gën a garaaw, quand sa justice politique des courbettes instrumentalisée s'exécute comme étant son arme de guerre, rend les verdicts sur commande du chef de l'exécutif qui est juge et partie, kooku conflit d'intérêt manifeste la. kon ku yaakaar ne kooku wax dëgg yàlla ci février 2019 ku yaakaar ne des élections libres, démocratiques, apaisées ak transparentes, man de gëwuma ko. ndax de ci sama gis-gis fii mu nekk gu yaakaar ne démocratie dana fi am, kooku day nekk ci sama gis-gis une chimère. ndax li nga xam ne daal moom lañ war a def, il faut que nous soyons tous debout pour mettre fin à ce régime capitulaire fantoche. bu nu ko defut duñ ci génn, ndax ndimbal da ciy fekk loxol borom. ndax ci en Afrique des 14 pays africains francophones surtout, tous tenus d'une main de fer par des autocrates nga xam ne ay monarques lañu, foofu rek la ñu gis ci àdduna warangal këpp l'article 80 bidon. te Macky Sall est en première loge, moom bi doon naqaru loolu te ji li mu waxoon lépp weddi na ko, te mu ngi koy def bu baax par sa brutalité quotidienne qui nous offense, nous invective en permanence, muy le tonitruant bii nga xam ne njariñu boppam rek ci la nekk. kon nu nu mën a def, il faut que wax dëgg yàlla ñu jëlee ko fi ci nii mbàcci naa. waaye ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci conscience patriotique pour le changement, xam sa réew, bëgg sa réew, jariñ sa réew, ñu gën ñoo xam ci sous l'acronyme CPC. noo nga dingat bu baax ci sunu digg dëkk bi, sunu digg penc mi, la gestion népotique et gabégique du Sénégal.
par un parti politique, une coalition de partis ou une famille. te nongi dingan bu baax di lank kandare l'accaparement des ressources du Sénégal par une seule famille paresseuse piccatique ak son clan boo xam ne Macky da leen di jox des postes de haute stratégie xam ngeen ne kooku affaire corporatisme ethnique sans éthique mu takk leen ndomboy tànk yu kowe dans toutes les structures de l'État comme si les compétences les expériences bidonnées de CV de ramassis Macky di ko mesurer à l'aune des mêmes patronymes particuliers kooku moo nuy won ne depuis juróom-ñaari at leen fi gis mooy la conviction surréaliste surannée du négationniste Macky Sall qui foule du pied les affaires de la cité mu les traîtres en chair et en os qui le prouvent matériellement sur le terrain du crime mu koy def par sa petitesse d'esprit qui veut que la médiocratie et les postes octroyés se conçoivent exclusivement à l'aune du bazar, au nom de la consanguinité ethnique et à la proximité de l'idolâtrie représentée par le binôme de mystification ethnique idiocratique te loolu du ma tàyyi di ko wax kon ngeen gor yi ñoo ngi leen di ñaan ngeen di ñëw di fraterniser ci conscience patriotique pour le changement xam sa réew bëgg sa réew jariñ sa réew sunu Sénégal gi dafa war a changer ndax quand nous voulons nous pouvons changer radicalement sunu Sénégal gi dans le sens des progrès exponentiels ndax ensemble tout est possible toutes les ressources humaines mi ngi fi li fi manqué kay mooy mbooloo am mbooloo booloo bu nu fexee ba nga xam ne ñi bëgg suñ réew mi moo ëpp fuuf ñu koy war suñ réew mi dana jëm ci kanam waaye ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci conscience patriotique pour le changement xam sa réew bëgg sa réew jariñ sa réew bokk nañ ci porte-drapeau étendard yi nga xam ne dañoo bëgg sunu Sénégal gi topp ci tànki des pays émergents ndax su fi notre rajo sunu kër FM la première radio panafricaine nekk ca Californie muy sunu rajo exceptionnel bu mag bi de renommée internationale su fi amutoon àdduna tukki ndax toute critique de son auteur ci Sénégal soo nekkee biir Sénégal à l'encontre du tyran encombrant képp ku koy critiquer dañ lay yóbbu kaso immédiatement ndax dañ lay defal mandat de dépôt presto illico waaye les fonctionnaires politicards mercenaires alimentaires tous qui s'accroupissent se transforment allègrement en sarabande des vers de terre qu'ils sont ndax ñoom ñépp dañoo mas a nekk le symbole maléfique des traîtres baveux yi ñu nekk unifiés dans l'âme ndax dañuy boire sans répit le calice jusqu'à la lie du haut de leur rang ñu koy def en toute impunité ndax dañuy dund ci mbaggum sunu réew mi ndax dañuy naan kati jantabe wala ñu naan leneen ndax fi mu nekk dañoo tàggoo ak seen sago waaye seen yoon nekku ci tàggaate ci la ñuy dund ndax il ne tarisse pas d'éloge à l'égard du fasciste en place encombrant lequel apparaît n'avoir jamais de défaut mais rien que des qualités mon œil c'est suspect te kooku dafa nekk ci satellite moo nekk satellite du précaré ndax moom ay intérêt da koy caler à ceux de ses parrains nga xam ne ñoo koy soutenir dans le secret des dieux et de façon souterraine nga xam ne dañ koy def au nom de la stratégie géopolitique internationale
ñuy lato sur la thématique terroriste te sunu Sénégal gi est dégagé de toute terreur sunu Sénégal gi xamul terrorisme ki nga xam ne mooy terroriste bi muy Macky Sall waaye baadoolo yi dañuy yalwaan di yore seeni këll ak di tàllal seeni loxo di tuubal di rabal sàcckat bu mag bi nga xam ne workat bu mag la te dafa bew te day puukarewu ci pouvoir bi ñu koy tracer ces éloges imaginaires te gëmuñu ci dara ndax damay faral di wax ne un fonctionnaire si riche n'est jamais synonyme de patriotisme ndax kii ñu catapulté au plus haut sommet de l'État par suñuy étourderie manifeste généralisée à l'échelle nationale mësta nekk kilifa te xam na ko ndax dafa mas a nekk un chef de bande cliniquement clanique te wane na ko ci suñu digg penc mi suñu digg dëkk bi muy le pion Macky Sall le label du foutoir en chair et en os qui fit peint ba tey jii démb ak tey sous les défroques victimaires des leurs ci 2012 nga xam ne ñu ko koy defal par la baguette magique de la référence propagandiste mondialiste nga xam ne laquelle ba tey jii dañoo nekk en jointure avec le vacarme hystérique de la servilité endogène en place muy kii nga xam ne muy le larbin qui continue de jouer sur le piano américano-français ndax moo nekk le sous-marin américano-français au lieu de répondre à nos attentes pressantes il passe tout son sale temps à restreindre drastiquement davantage la liberté d'expression ndax li ko yitteel mooy l'achat des consciences abîmées présumées notables de l'heure nga xam ne ci la dëkk guddi ak bëccëg ndax bés bu yàlla sàkk day commander du matériel de répression kooku workat la te li ci gën a doy waar les populations siphonnées astiquées dañ leen di considérer comme un matelas financier ndax population yi sont criblées d'impôts et de taxes de toutes sortes maanaam ñooy fay le prix fort waaye ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci CPC ñun dey dañoo considérer ne sunu Sénégal gi nu nu mën a def il faut que ñu teg ko dans la bonne direction ndax ci loolu la ñu nekk te dañ ko war a def en action matérielle ndax sunu Sénégal gi mën a nekk maître de son propre destin ndax c'est à ce prisme-là que sunu Sénégal gi wax dëgg yàlla mën a retrouver sa dignité ak sa plénitude ak son rayonnement boo xam ne moo koy bâtir librement sur des bases voulues à l'instar des nations émergentes waaye duma tàyyi di ko wax hier comme aujourd'hui depuis 15 ans notre radio sunuker.com qui est à l'avant-garde et à la pointe du combat juste et pour l'émergence du Sénégal debout et fier de l'être sunu rajo bi mësta nekk ci les chantiers battus ndax sunu rajo bi day proposer du neuf ndax sunu rajo bi bés bu yàlla sàkk day briser les tabous te day bousculer les idées reçues te day innover ndax sunu rajo bi day populariser la démocratie ndax sunu rajo bi mësta nekk ci les conventions ubuesques de l'establishment ndax sunu rajo bi bés bu yàlla sàkk bu ñu day wax dëgg rek te yàlla tax day inscrire toujours dans sa trajectoire révolutionnaire qui évolue dans le bon sens des valeurs et des progrès immenses, exponentiels, salutaires et indispensables pour que nous soyons capables d'assurer le destin de notre pays sur des bases voulues. Ñu def ko en toute logique, en toute conscience nga xam ne sunu Sénégal gi jëm ci kanam waaye qu'on le veuille ou non n'en déplaise aux turiféraires de la pestilentielle notre média est devenu plus que jamais un phénomène de société qui reste le seul à aborder librement
les sujets les plus variés qui sont considérés comme la loi de l'omerta, en particulier la gouvernance politique, bancale, ethnique, que les médias serviles du service public nga xam ne bu ñu ko seetloo ba seetlu ko te loolu kenn mënu koo weddi maanaam médias yooyu dañoo nekk entre les mains des mêmes patronymes particuliers nga xam ne de la maison de la presse ak ci RTS ci Soleil ak privé même tous passent au peigne fin tous arrimés et deviennent de facto des instruments alimentaires politiques soumis nga xam ne dañoo nekk aux ordres nga xam ne dañ leen di monopoliser te ki leen di monopoliser muy le pouvoir calamiteux tortionnaire usurier loolu mooy ne ne média yooyu ci seeni silence coupable ci la ñu nekk ndax amuñu patriotisme te amuñu civisme waaye nag sun rajo bu mag bi mooy mottali seeni ndëngte ndax sun rajo bu mag bi day innover te gis nañ ko tant par la qualité des informations qui sont publiées à travers notre site sunuker.com que par les analyses pertinentes des sentinelles sénégalaises nga xam ne ci sunu site sunuker.com nga xam ne moo nekk l'avant-garde du civisme et du patriotisme te loolu wax dëgg yàlla noo ngi koy def en toute humilité te loolu dafa nekk une exclusivité de notre site sunuker.com la première radio panafricaine de renommée internationale nekk ca Los Angeles ci Californie ndax vous ne trouvez nulle part ailleurs de telles informations capitales utiles les plus importantes si diverses et variées par leur qualité éminemment prouvées nga xam ne surtout celles qui relèvent de la géopolitique qui contraste parfaitement avec la platitude manifeste de la servilité en place nga xam ne dañ fee nekk di daganal le bilan chaotique du négationniste ethnique révisionniste et dont l'immoralité malodorante sans égale exceptionnelle et substantielle à son taux d'ADN. Évidemment, il n'y a rien d'étonnant de la part d'un professionnel menteur, profanateur en la matière, qui ment plus qu'il ne respire. waaye sunu Sénégal gii day bu ñu dee wax dëgg rek te yàlla tax du génn ci pénombre bi ak guépier infernal auquel il est confronté depuis juróom-ñaari at. Il faut que nous nous mën a def te loolu mënta nekk la loi de l'omerta. Il faut que ñu régler le compte du traître encombrant et le compte de sa bande de fripouilles alignés bu ñu ko defut dara du xew ndax gor yi nga xam ne ñooy wax à travers les ondes de notre radio sunuker.com un panel d'intellectuels d'hommes et de femmes ñoom ñépp dañoo nekk de gros calibre doués et en matière grise qui s'expriment ñoom ñépp en toute logique en toute connaissance de cause et en toute conscience ndax bu yàlla sàkk dañuy démontrer magistralement seeni capacité intellectuelle ndax ñoom ñépp dañoo nekk des têtes bien pleines te dañuy décortiquer di décrypter l'actualité nationale et internationale te gis nañ ko ci seeni expertise sur les produits toxiques chimiques notamment nag les faits divers scientifiques sanitaires sociaux religieux politiques sans oublier nag les incivilités patentes dont sont coupables les politicards véreux qui ont manifestement failli à leur mission régalienne ndax dañoo ubbi la boîte de Pandore à certains citoyens égarés par leur manque de conscience qui se soulagent publiquement et piteusement aux abords des bâtiments te loolu jërul ñuy seet de midi à 14 heures ndax c'est à l'image de nos politicards alimentaires nga xam ne dañoo takk rip kon soyez plus nombreux ngeen di déglu gor yi wax ci à travers les ondes de notre radio Sunuker FM
la première radio panafricaine nekk ca Los Angeles muy sunu radio exceptionnel bu mag bi de renommée internationale bind leen ngeen di yore seeni xalima ak seeni discours ak seeni audio ñu publier ko ci sunu radio bu mag bi te dara du leen ci fekk muy notre radio sunu kër bi nga xam ne lu ñu mën a wax dafa mas a nekk la radio la plus populaire qui reste plus que jamais l'éternelle cheville ouvrière des sentinelles sénégalaises, aux vérités implacables aux bras d'acier, inachetables et qui font constamment preuve d'analyse pertinente sans complaisance, ne souffrant d'aucune ambiguïté sur la chose publique muy sunu Sénégal gi ndax wax dëgg yàlla bés bu yàlla sàkk su ubbee l'actualité politique bi da nga yéemu ci yàlla ndax day bari ndax day abondante te day senn te day siit ndax day gën a marqué wu de plus en plus duñu xam fan la ñuy commencé ak fan la ñuy teeral dañuy seet li nga xam ne wax dëgg yàlla mënuñu ko ñàkk bañ a wax ndax bu ñu bëggee wax lépp nag duñ ci génn loolu moo tax ñun ñi nga xam ne ñoo nekk membre actif ci conscience patriotique pour le changement xam sa réew bëgg sa réew jariñ sa réew li ñu yitteel mooy ñu fexe ba unir rassembler autant de patriotes sénégalais et sénégalaises autour d'un idéal commun. Pour cela, il faut que nous nous indi détermination, nous indi patriotisme, indi civisme, nous indi sa xalaat bu rafet, nous indi une démocratie participative à l'échelle nationale. Li nga xamné mënta ñak muy jën wu mag wi muy la clé de voûte manam la volonté politique de chaque Sénégalais et Sénégalaise nga xamné sunu Sénégal gi mëna nek le phare de la démocratie plein développement économique politique militaire financier am fi sunu Sénégal gi mëna assurer la sécurité de ses frontières aériennes et terrestres ndax ku lay dimbali day ëmb sa sandal te loolu duma tay di ko wax jàngkat bu mag bi nga xam ne moo fi nekkoon ndax téereem du jeex ku ko seet danga ko gis waaye les politicards dañu leen nandal ragal ku seet li mu bind buñ ci jafandikoo sunu Sénégal gi dina jëm ci kanam muy Cheikh Anta Diop le visionnaire hors pair l'éternelle figure de proue charismatique le gros calibre homme d'honneur le kamit panafricain moom dafa mas daan wax ne l'Afrique doit opter pour une politique de développement scientifique et intellectuel et y mettre le prix. Sa vulnérabilité excessive des 5 derniers siècles est la conséquence d'une déficience technique. Le développement intellectuel est le moyen le plus sûr de faire cesser le chantage, les brimades, les humiliations. L'Afrique peut redevenir un centre d'initiative et de décisions scientifiques au lieu de croire qu'elle est condamnée à rester l'appendice, le champ d'expansion économique des pays développés. Waye badolo bu melni Macky Sall yoonam nekku ci ndax mom njariñu bopam rek ci la nek ndax mom day dekkal di réviser les accords de défense bo xamné dafa am des clauses secrètes ndax xamna limu def motax mu koy signer lolu motax le régime présidentiel dañ ko fay wara jëlé ndax président de la République bour la du taggu kenn ay décret lay def te bu waxé kenn du to wax te lolu mo indi sunu grawali gi ak sunu dello gannaaw bi kon nu nu mëna def te lolu dafa nek notre combat légitime il faut que nous réformer impérativement nga xamné le régime présidentiel nous remplace par un régime parlementaire beaucoup plus démocratique et plus juste. Lenen lu nu def day nek lu dul un coup d'épée dans l'eau. Comme il faut que nous tabaxat sunu Sénégal gi de façon qu'il soit dynamique, nous indifie des principes démocratiques et des institutions fortes, inviolables, respectées par des patriotes sénégalais et sénégalaises imbus de la fibre d'honneur. Le tout nak ñu man fay def une gouvernance irréprochable ak un état de droit bo xamné buñu fi défé un régime
parlementaire le président de la République day nekk lu dul un symbole ndax toutes les décisions ñi koy entériner mooy les députés du peuple par le peuple et pour le peuple contresigné par le président du conseil nga xam ne amut lenn loo xam ne moom lañ war a def te en ce moment une justice la vraie indépendante moom lañ war a def ñu indi seeni pair ñu fal leen wala ñu élire leen au même titre que le président de la République te loolu buñ ko defee suñ réew mi dana jëm ci kanam kon il faut que nous créer nu nu mën a def les conditions obligatoires boo xam ne une gouvernance politique économique saine transparente financière attentive di seet li nga xam ne mooy les intérêts nationaux incessibles légitimes de la nation sénégalaise pour toutes ces raisons nag ndax loolu mooy coow li mooy li nga xam ne moom la ñu war a jëkk a def il faut que ñu teg ci sunu bopp réew mi de véritables sentinelles sénégalaises impartiales charismatiques de manière qu'elles soient en mesure de créer une impulsion dynamique pérenne. Cela étant, il faut que nous cultivions le patriotisme, la démocratie, la justice sociale et la justice tout court, l'éthique, l'équité, l'unité nationale am fi sécurité am fi te lu ci manqué dara du xew waaye ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci CPC nga xam ne ñoo nekk ci conscience patriotique pour le changement xam sa réew bëgg sa réew jariñ sa réew ñun day li ñu yitteel ndax moo nekk la priorité et l'une des priorités il faut que nous rehaussions l'étendard de nos valeurs pour cela nag il faut que nous taataan inspiré wu ci dans le trésor inestimable de nos valeurs hommes d'honneur de soufi jàngkat yu mag lañu te dañoo màndu ñu jàngale seen xam-xam ci sunu université yi ci sunu collège yi ak ci sunu daara yi ak ci sunu école primaire yi te bu ñu fàtte jàmbaar ju mag ji nga xam ne muy Lat Joor Ngoone Latyr Diop le grand résistant les armes à la main nga xam ne dafa xare ba dee ndax dafa combattre tubaab bi maanaam l'armada coloniale pendant 24 ans képp koo xam ne te jëlal nga sa arme tubaab bi fàdd na la en moins de 2 ans ou 2 ans te loolu def na ko malgré nag la supériorité numérique des envahisseurs ndax Lat Joor Ngoone Latyr Diop dafa verser son sang ndax dafa marqué aussi d'une empreinte digitale sa vie ndax dafa livrer des combats acharnés sans merci face à l'armada du colonialisme repoussant ndax Lat Joor Ngoone Latyr Diop suñu jàmbaar ju mag gi notre héros national nga xam ne moo nekk maanaam dafa dee sur le chemin de l'honneur ci deqale les armes à la main le 27 octobre 1886 ci deqale avec 2 de ses enfants muy Thiendella Niabass et Sakhawar Niabass nga xam ne moo nekkoon ñaari gone yi nga xam ne ñoo gënoon a majeur ci jamono jooju ñooñu dañoo dee ak seen baay ca xare bu mag bi nga xam ne loolu wax dëgg yàlla loolu il faut que kooku jàmbar jooju bu ko kenn fàtte waaye aujourd'hui ci Sénégal nos soi-disant présidents de la République tous dañoo nekk des multimilliardaires par le miracle des raccourcis des postes de nomination tànn sa bu la neex se réduisent tous en roitelets pour n'être que des abrutis poltrons, des clowns de pacotille entourés de garde-corps, se donnent piteusement la qualité de dirigeants imaginaires. xam ngeen ne moo tax su réew mi dellu ginnaaw te bu ñu fàtte aussi les gros calibres de la trempe de Cheikh Anta Diop ak Mamadou Dia que sais-je encore ndax boroom xam-xam yi bari nañu jeexu fi nañ ko gëstu seet ko ku bëgg a gis da nga gis ku bëggut a gis nag xam ne gisoo waaye li nga xam ne daal il faut que ñu def ko il faut que nous cultiver le civisme chez les populations ndax le civisme dafa mas a nekk le réflexe décent de tout citoyen et responsable qui a sa place dans la société
ndax le civisme day impliquer le savoir-faire et la civilité lorsqu'il s'agit de la chose publique ndax en tant que citoyen à part entière soo may ay droit da ngaa am ay devoir waaye classe gu Macky Sall gi yaakaar nañ ne ay droit rek lañ am waaye ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci CPC ñun daal li nga xam ne moo ñu yitteel ndax bokk nañ ci l'avant-garde des consciences éveillées yi nga xam ne dañoo bëgg a yee nit ñi exclusivement sur la chose publique ndax ku yor sa kër kenn du la war dara waaye mënoo yor alalu réew mi di ko pàccoo di ko séddale di beral loxo kooku wax dëgg yàlla ku koy def juboo waaye kii nga xam ne moom la ñu teg ci sunu bopp réew mi ci sunu étude ah bu ñu takku day du baax ñu pour cela nag wax dëgg yàlla noo ngi def sunu kemtalaay kattan te noo ngi def une vaste campagne de sensibilisation massive boo xam ne de manière que chaque citoyen sénégalais ou citoyenne sénégalaise fu mu mën a nekk ci àdduna bi dafa war a am le devoir moral de s'armer de son bulletin de vote seet ki nga xam ne ginnaawam set na biiram set na kenn musu ko takkal ci dara ñu seet ëllëgam seet démbam seet li nga xam ne mën na koo am ci richesse nga xam ne xel mën na koo nangu wala xel mënu koo nangu bu fekkente ne bi ku jub la kooku ñu wateel ko librement en toute logique en toute conscience et en toute indépendance maanaam ñu seet ki nga xam ne mooy défendre wax dëgg yàlla l'intérêt général ñu wateel ko su fekkente ne bii ne scrutin am na waaye day badolo bii nga xam ne ay carte moo tax mu falu ay carte la du ko fi jële te wane na ko ndax annoncé na la couleur ndax li mu nekk li ko ciy génne rapport de force rek moo ko ciy génne te boobaa buñ ko defee lii tooy ci moom lay jógee waaye day yaakaar nu day dana génn ci pouvoir bi par les urnes kon il faut que nous utiliser le rapport de force face à ce nègre de service muy Macky Sall qui est réfractaire à la démocratie ndax nekkut le suffrage universaliste tyran du génn ci pouvoir bi il faut que ñu contraindre ko par la force kon il faut que ñu génn ci nos armes conventionnelles ñu contraindre ko par la force ndax mu mën a abdiquer il faut que ñu utiliser d'autres paramètres distincts des circuits électoraux loolu lan war def ndax li xew ci Afrique l'issue des scrutins de pacotille ñu ngi ko jouer toujours dans la cour des voleurs en bande organisée te loolu du ma tàyyi di ko wax ndax loolu dafa nekk une simple formalité administrative loolu lan war a def waaye sunu Sénégal gi de du ma tàyyi di ko wax sunu Sénégal gi mënta échapper vraiment aux contingences mondiales obligatoires spécifiques à chaque peuple ndax sunu Sénégal gi mën a assouvir son propre destin ci coobaree boppam ndax mu mën a opérer une véritable rupture totale nette waaye sunu rajo sunu kër FM la première rajo panafricaine muy sunu rajo exceptionnelle bu mag bi moo nekk la rajo la plus crédible par son patriotisme actif ndax sunu rajo bi lu nu mën a wax dafa am des qualités exceptionnelles ndax la qualité est avant tout un état d'esprit qui vise à l'excellence yokkute am fi ci jëf ci jikko won ko askan wi bu leer naññe te loolu kuy wax dëgg yàlla tax nga koy wax moom la sunu rajo bi am ak gor yi nga xam ne wax dëgg yàlla dañoo mas a nekk les véritables sentinelles sénégalaises qui s'expriment librement en toute logique en toute indépendance et en toute conscience sur des bases voulues ndax ñooy mottali par leur esprit alerte la bassesse et la médiocrité d'une certaine classe politique plutocrate multimilliardaire des raccourcis politiques ndax les sentinelles sénégalaises qui s'expriment librement à travers notre radio sunuker.com ñoom ñëpp bu ñu wax dëgg rek te yàlla tax dañoo am ñoom ñëpp une logique crédible patriotique nationaliste bien placée yoo xam ne ñu ngi koy dugal peu à peu dans les consciences sénégalaises pour que sunu Sénégal gi aille de l'avant ndax sunu Sénégal gi topp ci sur la trajectoire des grandes nations émergentes nga xam ne ku leen tooñ ñu diggaale ko yow bam sap te loolu kuy wax dëgg maanaam notre rajo sunu kër bi nga xam ne quant à elle historiquement et présentement
elle est la référence exemplaire. Et à la différence d'une certaine servilité, achetable de référence s'accommode mécaniquement et hystériquement par la désinformation et la manipulation, n'agit qu'au doigt et à l'œil du régime capitulaire, négationniste et de son chef valet, menteur professionnel, profanateur, nègre de service en place, muy Macky Sall. Kon notre radio sunuker.com, fidèle à elle-même, bu ñu wax dëgg rek te yàlla tax, dans sa ligne éditoriale qu'on lui connaît naturellement, reste plus que jamais le rempart de la démocratie réelle, qui porte par excellence la marque du support médiatique sénégalais, le plus libre pour son indépendance plausible par rapport à un exécutif corrompu, juge et parti, impulsif et qui dicte sa propre loi arbitraire au nom de la tyrannie pour faire taire toute voix discordante des opinions libres. Ndax sun rajo bu mag bi góor yi ci wax nekk ñu ñoo nekk fi ñu nekk ndax ñi ciy wax ñoom ñëpp dañoo mas a nekk à l'endroit ndax ñooy wax ci kaw et publiquement ce que les minables politicards pensent tout bas par leur insuffisance criarde. Ndax ñemeetu ñoo wax ndax dañoo takk rip ndax baadolo bi di leen a xamal lu bari ndax ñoo yem ndax ñoo bokk jikko. Ceux qui se ressemblent s'assemblent ñoom ñëpp piteusement dañuy yore seeni këll di tàllal seeni loxo maanaam di tuubal baadolo bi nga xam ne di jébbalu ci moom te kooku wax dëgg yàlla lu ñu mën a wax sàcckat bu mag la ndax dafa fuuy ndax day bànneexu ci pouvoir bi ñu koy traiter ces éloges imaginaires te gëmuñu ci dara seen njëriñ bopp rek ci la ñu nekk ndax xam nañ ko dans leur fort intérieur. Ndax un fonctionnaire si riche n'est jamais synonyme de patriotisme ndax kii mësta nekk kilifa te mësta nekk njiit dafa mas a nekk un chef de bande d'un parti cliniquement clanique wala ne ko ci sunu digg penc mi sunu digg dëkk bi muy Macky Sall nga xam ne góor yi nga xam ne ñooy wax à travers les ondes de notre radio Sunuker nekk ñu fi rek di critiquer wala di ŋàññi wala di wax lu leen di neex waaye bés bu yàlla sàkk dañuy proposer des solutions concrètes pérennes tangibles idoines ndax ñu mën fee créer un véritable Sénégal émergent totalement opposé à celui des menteries inflationnistes fascistes ndax sentinelle sénégalais si ñoo nekk fi ñu nekk ndax amuñu benn complexe lu néew ko bari ndax ñoom ñëpp li ñu xalaat dañ koy wax bu leer naññe ndax ñoom ñëpp dañoo am un savoir-faire un savoir-être un savoir productif boo xam ne wax dëgg yàlla bu ndee wax dëgg rek kenn mënu ko weddi kon nag tey nan wax ci menn mbir léegi lettre lañu bind ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci conscience patriotique pour le changement xam sa réew bëgg sa réew jëriñ sa réew ñu koy adressé à nos citoyens sénégalais ak sénégalaises nga xam ne loolu la ñuy wax tey te loolu bu ñu fàtte menn mbir il y a 2 ans précisément le 11 janvier 2017 j'appuyais sur la sonnette d'alarme dans un article intitulé Citoyens sénégalais, citoyennes sénégalaises. Kon loolu yàgg nañ ko wax tey dañ koy gën a yokk ndax mbir mi affaire pédagogie la ndax la répétition dafa baax ci ab dëkk kon noonu wax ci sunu lettre bi tey ndax loolu kat mooy dëgg maanaam ci présidentielle au Sénégal Karim Wade ak Khalifa Sall dañ leen recalé pour des raisons bassement politiques et sur fond d'un hold-up électoral en perspective waaye li ci gën a jéggi dayoo maanaam ci 2011 2012 sous d'autres cieux la soi-disant communautariste blanche autoproclamée de 3 pays les plus bavards en matière de démocratie et des droits de l'homme nga xam ne par le truchement de leur chancellerie ñoom dañoo invité woon seen bopp dans le débat nga xam ne dañ doon ingéré wu directement sans devoir de réserve ñu ko doon def de façon ouverte
dans les affaires sénégalo-sénégalaises, allant jusqu'à demander à Abdoulaye Wade de dialoguer avec l'opposition bi nga xamné ki nga xamné muy le changeant moko don nakarlu ndax waxam bari won na waye bi pënduguré gis nan ndax curieusement aujourd'hui beaucoup d'eau a coulé sous les ponts ndax après 7 ans d'un régime liberticide en continu par ces invectives cataclysmiques qui bafouent goudi ak bëccëg et qui foulent du pied toute contradiction politique et les libertés fondamentales de conscience indispensables. Mu koy def par sa justice instrumentalisée arrimée à double le prétendu conseil anticonstitutionnel nga xamné ñaar ñooñu dañuy agir de façon concomitante, lesquels restent par définition des instruments de propagande ndax ñoo nek les bras armés du chef de l'exécutif qui juge et parti nga xamné ñaari soi-disant institutions de pakutu yooyu dañuy trier au volet ceux qui doivent participer au nom ou non à la course présidentielle qui 2019 te lolu li ci gëna doy waar sans commentaire la presse nationale et internationale encartée madame à l'autocratie familiale en place reproduisent fidèlement madame dañuy reproduire exactement le dictat du conseil anticonstitutionnel estampillé les rabatteurs du régime de foutoir totalitaire madame ay bëkk néeg lañu te démb seen wax bari woon na moo tax muy poser benn question ne y aura-t-il qui 2019 cette fois-ci une réponse du berger à la bergère parmi les candidats déclarés à la présidentielle de février 2019 au Sénégal? Qui osera déclarer publiquement et pour créer son gouvernement parallèle en cas de victoire du label sous-marin américano-français muy Macky Sall en chair et en os au palais? Kan moko ñëmé wax nan sét ba xam est-ce que ñëmé nañ ci def discours ndax Macky lool la doon wax kon mbir mi mënta nek la loi de l'omerta. Kon compte tenu du vent qui souffle dans nos murs, à mon intime conviction, c'est tout simplement un secret de polichinelle. Ndax tank yi Macky Sall nek baaxut ci sunu réew mi ndax en 2012 nga xamné Macky Sall dafa waxone né su Abdoulaye Wade gagné dana créer son gouvernement parallèle. Ouais, tout dictateur digne de son rang n'agit ni seul ni jamais au hasard. Au contraire, s'il a du kilo, nga xamné dafa am taux d'adrénaline démesuré, c'est parce qu'en réalité, il bénéficie incontestablement ipso facto de gros bras tapis dans l'ombre et du parapluie et des logistiques imparables et qui agissent par guidage laser. Lolu motax Macky Sall di wax limi def. C'est bien la face cachée des prétendus accords de défense bidon. Buñ ko sétlo ba sétlu ko dafa am des clauses secrètes en annexe nga xamné ont d'autres raisons contrairement à ce qu'on nous laisse croire ici defuñu ko pour aar réew mi dañ ko def pour aar le dictateur et sa famille. De lolu les exemples qui se multiplient en Afrique de dictateurs inamovibles foisonnent. Ndax chez les nègres de service irrécupérables, leurs bienfaiteurs yi nga xamné dañ leena ji teranga, les traîtres dañ leen di renvoyer l'ascenseur par des coups d'âne. Manam dañuy bañ seeni bienfaiteurs nga xamné ci lañuy dëkk dañ leen wor ba faw manam te ci loolu lañu nak manam dañ koy def bëccëgu ndara kam ci digg suñu dëkk bi suñu digg penc bi te loolu buñ ko seetloo ba seetlu ko Macky Sall est en première loge te wane na ko bu baax loolu moo wane ne dictateur yi nga xam ne
loolu dafa bokk ci seen ADN auquel ils s'accrochent mordicus durant leur existence te Macky Sall wane na ko bu baax te leer na. Comme chers concitoyens sénégalais, chères concitoyennes sénégalaises, comme vous l'avez vous-même constaté à vos dépens, à nos dépens, de 2012 à nos jours, les ritournelles, l'injustice sociale et les dérives exponentielles du pouvoir clanique deviennent le socle fondamental de celui qui s'autodéclarait le cheval de Troie, et ce, sur la base de ses promesses électorales. Voyez, qui nga xamné mom lañu fal ci 2012 ba tay ji te setut koku il fait fi de toute moralité ndax day agir sans remords ni scrupule ni retenue. Moy distribuer ouvertement à tour de bras, à tout vent et à huis clos des charrettes de billets de banque de francs CFA à son clan immédiat, présagé de premier plan. Tandis que, de l'autre côté, dañ leen classé des citoyens de second rang nga xam ne dañuy trinquer ndax dañuy trépasser wu. Ndax le reste se nourrit d'eau fraîche, manque des soins de santé les plus élémentaires, patauge quotidiennement dans le marasme social endémique. Alors, le faussaire qui réalise froidement dans ses actions nuisibles et à répétition apparaît visiblement comme étant un chef de bande né de ko bandoum, mësta nekk un président de la République puisque sa conception étriquée sur les affaires de la cité se conçoit par la politique indigne. Voyez que son butin de guerre, boo xam ne daf ko arraché dans le trésor public, nga xam ne daf ko war a servir sa gis-gisam bu gàtt sans campagne électorale totalement déloyale. Waaye ñun ñi nga xam ne ñoo nekk membre actif ci conscience patriotique pour le changement, xam sa réew, bëgg sa réew, jariñ sa réew. Nos analyses magistrales et objectives nous conduisent à penser que celui qui est au sommet de l'État, li nga xam ne moo ko yitteel, c'est de se faire réélire et qui consiste à utiliser abusivement de tous les moyens d'État. Kooku day agir sans aucun contrôle avec en prime les détournements de l'argent public qu'il considère comme étant sa poche personnelle. Te loolu dafa nekk un constat amer du pouvoir du peuple profond qui se voit à juste titre mal respecté, méprisé, même malgré son mécontentement généralisé à l'échelle nationale. Te loolu Macky wane na ko. Comme face à cette situation qui n'a que trop duré, nous qui sommes membres actifs de la conscience patriotique, nekk ci CPC, xam sa réew, bëgg sa réew, jariñ sa réew. Ce n'est pas l'idée que nous nous faisons de la démocratie. Et ce n'est pas non plus que ce que nous attendons de la part de quelqu'un qui se complaît faussement dans son rôle présumé de parangon de la démocratie. Nga xam ne de l'éthique ak l'équité, nga xam ne Macky lépp lu muy wax, il fait le contraire. Ndax li muy affiché ak li muy def du benn, maanaam day def l'invisible et l'invisible. Ndax kenn mënut a compter les dérives, les invectives et les formules choc contre l'opposition qu'il traite de sauvage et d'ignare, que sa bande douaille répète servilement à longueur de journée. Ndax dañuy utiliser ñoom ñëpp les mêmes éléments de langage, comme si l'opposition sénégalaise n'est pas l'émanation du peuple. Ñooñu ay traître yu mag lañu. Évidemment, seen kilifa mëtu kilifa ci loolu la nekk ndax warkat bu mag la kooku xamul ce que c'est un État. Pour rappel, Macky Sall, l'opposant en 2011, lors des manifestations à la place de l'Obélisque et au nom de la défense de la démocratie, applaudissait sans discernement les porteurs du cercueil factice d'Abdoulaye Wade comme étant l'expression du premier droit inaliénable du peuple. Tey
képp koo xam ne yëkkati nga sa kaddu bala ngaa pare wax lenn ci Macky Sall nga teg ko ci démocratie 15 minutes yi nga xam ne du mat sax dañ lay cueillir ñu defal le mandat de dépôt presto illico kooku kilifa amu fi ku dëng moom lañ fa gis loolu mooy wane ne aussi bizarre que cela puisse paraître et au fur et à mesure que nous nous approchons de la présidentielle addo di kalpe ci 2019 Macky Sall bi nga xam ne bu ñu dee wax dëgg rek te yàlla tax moo nekk l'inimitable réfractaire à la démocratie continue de traiter son opposition d'ignare qu'il réduit de plus en plus à sa plus simple expression nga xam ne daf koy tordre les bras par sa politique par sa justice politique interposée boo xam ne qui manque visiblement de sérénité de sang-froid de courage et voilà nga xam ne ñoom dafa mel ni que dafa am lu ñuy reproché wu waaye dañuy prendre le contre-pied nga xam ne Macky ci loolu la nekkoon nga xam ne Macky dafa nekkoon en mauvaise posture waaye fii mu nekk depuis juróom-ñaari at Macky Sall gouvernance tyrannique ci la nekk ndax bu su yàlla sàkk day def des mesures coercitives à l'encontre des Sénégalais qui s'expriment dans les réseaux sociaux te loolu jaaduwut te loolu dañ koy diingat autrement dit le changeant n'agit qu'en fonction de ses propres pulsions névrotiques et pour ses propres intérêts mal placés comme tout tyran ndax baadoola xamut ñu koy jox am réew baadoola xamut la notion d'État kon ci Sénégal depuis juróom-ñaari at li nga xam ne mën nañ fi gis ndax Macky noonu lay doxalee maanaam Macky day def le visible et l'invisible nga xam ne di latoo ses réalisations coloniales moom lay jiital waaye li nga xam ne moo fi nekk depuis juróom-ñaari at l'excellence des fourberies mensongères ou le socle de l'anti-panafricanisme qui se dégonfle sur le visible de ses réalisations coloniales tente d'y trouver une bouée de sauvetage à la seule fin de se maintenir au pouvoir. Macky veut s'agripper honteusement sur les paramètres de son idole Hitler nga xam ne Macky piétine du haut de son ignorance le premier droit inaliénable du peuple sénégalais libre, souverain, qu'il faille rempiler, prolonger ces méthodes de décrier. Macky, bu ñu defoon ndànk, ne reculera devant rien pour arriver à ses fins de basse besogne qu'on lui connaît, malgré les mises en garde de tout un peuple debout qu'il continue de trahir contre vents et marées. Macky loolu lay def. Comment accepter l'idée même saugrenue ñu war ko falaat ci 2019 te loolu dafa amee décidément on marche sur la tête comme si nous voulons retourner à la pierre taillée pour n'être que les sujets taillables modulables à merci d'un avarié muy Macky Sall kon bu ñu seetloo sunu Sénégal gi il est établi que depuis juróom-ñaari at le guignol qui s'arc-boute sur ces réalisations coloniales nga xam ne qui sont dictées sur commande nga xam ne Macky du wàññi gala jam ñu jam ko ndax Macky ne compte jamais dévier d'un iota pour confisquer durablement le pouvoir nga xam ne Macky il faut que ñu contraindre ko par la force ndax Macky ci loolu la masa nekk kon depuis ñaari at ndax le 11 juin 2017 j'appuyais sur la sonnette d'alarme dans un article intitulé Concitoyens sénégalais, concitoyennes sénégalaises. Loolu la bindoon ci 11 juin 2017. Kon aujourd'hui, la brûlante remise en question de la démocratie récurrente qui fait surface et plus que jamais d'actualité se dégrade de plus en plus au point qu'à nos yeux, elle reste plus que jamais d'acuité, nous paraît préoccupante. D'autant plus qu'elle menace la paix, l'équilibre politique, l'unité nationale, l'instabilité, la cohésion sociale et l'entente cordiale.
qui faisait jusqu'ici le ciment fédérateur ci suñuy valeur nga xam ne Macky nga xam ne daf koy def tant par le caractère antidémocratique de la part de notre autocrate imposteur muy Macky Sall déclaré nga xam ne ci loolu la wone au regard des faits ndax Macky perd peu à peu ses facultés mentales que par ces méthodes fascistes décriées boo xam ne qui relèvent d'une gravité exceptionnelle nous amène fatalement à des incertitudes dont on ne saurait mesurer les conséquences incalculables si on n'y prend pas garde. Il faut que nous saafara ko bu ñu ko defut duñ ci génn. Kon chers concitoyens sénégalais, comme vous le savez sans doute, par le temps qui court et par la volonté d'un seul homme qui se dresse debout, tel une teigne, envers, contre nous tous, qui s'accroche par devers à son propre calendrier politique funeste, qu'il pleuve, qu'il vente, Macky ne compte pas dévier d'un iota de sa trajectoire totalitaire, tendant à planifier une mascarade électorale, comme à l'accoutumée. Tiens Mordocus à assurer contre vents et marées ses arriérés, qui sont aussi opaques que la nuit, qu'il faille même imposer sa propre victoire en 2019, qu'il se taillera lui-même, quoi qu'il advienne. Et ce, malgré les rivières de toutes les littératures, tout azimut, notamment la chronique annoncée des urnes parlantes de tout un peuple entier majoritairement qui souffre et décidé d'en finir avec lui par le vacarme des cartes torrentielles et imparables. Eu égard surtout au non-respect des promesses électorales jamais tenues, en particulier à cause de sa politique familiale ethnique répressive, antisociale, brutale, qu'il institutionnalise par des décrets présidentiels et qui sévissent plus belle que jamais depuis le 25 mars 2012. À nos jours, Macky ci loolu la nekk nekkut ci leneen. Kon, compte tenu de tous ces éléments dont vous disposez, que nous n'ignorons point, et à quoi s'ajoute à la fois inlassablement, simultanément, et les intrusions récurrentes de sa justice au garde à vous, et à la musique de la solatesque du Conseil anticonstitutionnel, muy le symbole des vacataires alignés, et ces cavalcades constituent un cocktail explosif. Te loolu dañuy jox un avant-goût amer d'une mayonnaise nauséabonde, d'un coup d'État permanent, savamment élaboré par le même planificateur, falsificateur historique du haut de son rang, muy Macky Sall. Kon, pour ce faire, face aux enjeux si énormes qui nous attendent, tant sur le plan politique, économique, financier que démocratique, prenons donc la précaution pour parer à toute éventualité et évitons à tout prix des surprises et le goulot d'étranglement de demain. Comme nous ne devons plus commettre l'irréparable en renouvelant davantage le mandat d'un professionnel menteur profanateur dans l'âme, voire un mécréant qui agit sans vergogne à tout vent, muy Macky Sall. Kon, chers concitoyens sénégalais, chères concitoyennes sénégalaises, comme vous le savez encore, à quelques encablures de la présidentielle de février 2019, nous vivons donc une période charnière cruciale et exceptionnelle de notre histoire. Tant notre survie, notre avenir et ceux des générations futures sont menacés par celui qui se prenait comme étant le Messie du Sénégal et qui se drapait jadis sous le faux habillage de la rupture, la sobriété, la transparence et l'efficience. Nous promettait l'éthique et l'équité a changé depuis son fusil d'épaule. Fait le contraire de ce qu'il affichait publiquement hier et aujourd'hui. Comme la particratie familiale en bande organisée est au cœur de l'État, d'autant plus que la frontière n'est de qu'au Bandoum,
est tenu, nga xamné qui imprime sa marque, nga xamné et fait main basse sur tous les leviers politiques, économiques, financiers au Sénégal, notamment sur le pétrole et gaz. Qu'elle brade, comprime et agenouille et sa justice et tout le corps de contrôle présumé institutionnel et toute la presse ribambelle. En vérité, li nga xamné mom lañ fi gis, les pouvoirs exorbitants du président monarque omnipotent constituent immanquablement l'unique clé de voûte de notre régression et notre descente aux enfers. Kon le régime présidentiel nañ ko fi jëlé. Madame, à cet effet, il nous faudrait donc réformer nécessairement et impérativement le régime présidentiel totalitaire tel qu'il est conçu en mettant sur pied un régime parlementaire par voie populaire et par référendum. Bon, qui est beaucoup plus juste et démocratique si nous voulons créer une nouvelle république sénégalaise, indépendante, souveraine et libre. Nous devons mettre fin aux privilèges et au renforcement des entreprises coloniales qui raflent toutes les parts de marché et sans appel d'offres. Madame, la particularité du régime parlementaire veut que toutes les décisions qui engagent l'État soient votées, entérinées par l'Assemblée nationale, contresignées par le président du Conseil et par l'approbation de l'hémicycle libre. D'une part, dans ces conditions, vu le caractère du fichier électoral et ses zones d'ombre, et d'autre part, le manque de clarté, de communication de la part du ministre de l'Intérieur, Mouy Aly Ngouille Ndiaye, le ministre de la Magouille, lequel apparaît nettement juge et partie, travaille pour que son chef Macky Sall himself, bi nga xamné dafa franchir les clous fixés, gagne au premier tour et peut-être même d'arracher son score au deuxième tour. Cela équivaut nécessairement donc à un casus belli qui rime avec un braquage électoral qui n'en est pas un. Ndax Macky bu ñu defoon ndànk loolu lay def kon jot na sëkk nu fippu takku lan kandaare. Pour toutes ces raisons que nous venons d'évoquer, ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci conscience patriotique pour le changement nga xam ne sous l'acronyme CPC xam sa réew bëgg sa réew jariñ sa réew nga xam ne bokk nañ ci le porte-drapeau étendard nga xam ne bokk nañ ci l'avant-garde de la démocratie. Nous avons déclaré solennellement et sans embâche qu'il n'y aura pas ni des élections présidentielles démocratiques, ni transparentes, ni apaisées. Voyez, si nous devons le Sénégal de acheminer inexorablement vers un putsch électoral permanent pour la énième fois. Nous savons des facteurs de risque majeurs. Nous savons une gravité avec une crise post-électorale koku augure lenn de bon pour l'avenir de notre Sénégal. De lolu de nous conduire inéluctablement dans une impasse totale, à moins que le planificateur hystérique de l'esbrouf, de l'escobarderie revienne entre-temps à de meilleurs sentiments et verser de l'eau dans son bissap. De lolu, nous ne le croyons pas jusqu'à preuve du contraire. Comme vive le Sénégal et pour une nouvelle république sénégalaise indépendante, souveraine et libre. Kon bo gagné maa ngi leen di jox rendez-vous talaata bii ñëw ci sunu émission bi ñu tuddee xew-xew réew mi ñu leen koy defal à travers les ondes de notre radio Sunu Kër, notre radio exceptionnelle bu mag bi de renommée internationale. Jërëjëf et merci.